jaay sama gars yi waaw Dip Doundou Guiss Omzo Dollar waaw démb loolu moo doon attraction bi fële ca baal ba de yaa ma seen Dakar Arena ba waaw Malo influenceur moo ko dugal bon mun naa quoi dafa retaan parce que Omzo bi ngi sol ay takk ay noir fii xool fële boobu Dip di squat di ñàngal quoi aj garde bi tu vois man ni Quavo ak Chris Brown quoi yaa ma seen fële ca Fashion Week ba mais li ma bëgg a wax rek mooy maanaam tey jii c'est une relation boo xam ne c'est déplorable quoi tu vois parce que tey jii Omzo il a tout fait pour am link ak Dip mais Dip moo fa def fépp quoi foofu moom Dip moo rasu quoi waaw Dip moo rasu quoi Omzo def na lépp mais tamit Omzo danga doo bëgg ful après gis nga li ci am ay son génn na fii tu vois mu ñaaw quoi yaa ma seen Omzo ak sax seen relation si la yàqoo quoi mais li may jàng daal mooy maanaam Dip moom comme son boobu mu doon génn te génn ko rancunier la quoi man damay gis sama bopp wala damay jàpp ne moom bu la jàppee jàpp na il est entier quoi jàpp na la mais boo ko defee yëfu dëmm pare na ci yow man Dip noonu man su ma doon psychologue noonu laa koy jàngee quoi parce que tey jii boo xoolee ay Akhlou Brick ay Elzo Akhlou Brick Elzo Nit Dof Ismaël gars yooyu yëpp amoon na ay link yu nice début bi mais après bu ñu amee benn affaire rek après moom bu rasoo rek bàyyi na quoi Canabasse rek am sens boobu nag man Canabasse am na gàllaaj nag Dip daal Canabasse rek li fi amal problème après nekkaat gaynam waaw te dafa ma dëkkandoom la Basse daal am nga gàllaaj quoi mais sinon mooy loolu parce que tamit moom da nga koy comprendre xëyu rek tamit raso si gars yi quoi parce que daana dem ay Caroline Faye Akhlou Brick di dem moom mu dem Akhlou Brick di ñëw lu ko Akhlou Brick def xamuñu daana dem soo ëf de yë après Nit Dof def benn sortie mu gis si boppam daggal link bi moo ko Elzo gis nga li ñu demeloon comme ay frère comme Rich Homie quoi ak Yang Tëg mais am na lu ko Elzo def mu dagg moom it te bu daggee du ñëwaat quoi peut-être xam naa dafa mel liggéey quoi xam naa Dip il est entier quoi bu la jàppee jàpp na la mais boo ko defee affaire dëmm da lay bàyyi quoi tu vois donc noonu la demee quoi man su ma doon analyser personnalité Dip loolu quoi dafa entier quoi maanaam du fooy amitié quoi maanaam bu la joxee confiance nga def ko def lu dëmm rek après day rasu quoi parce que du la xàmmee quoi moo tax xam naa ni ay relation yu bëri mu koy ñàkk ci bopp bi quoi ay mooy ay Elzo Akhlou Brick dem seen Nit Dof ak yooyu noonu quoi Canabasse daal moo si kii bu dee Omzo nag moom amul joxul Omzo chance Omzo